Baya sahbaya nyonyarun gan senjam mulan jalur jebel ko sen borom jamar lok seninon giriyalla akil islam wan kanau aduna dirsaku aljana. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين mbokk jullit yi noo ngi leen di wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. xam ngeen ne noo ngi ci weeru koor, xam ngeen ne ku ne weeru koor rek sa xel nekk ci xeex bu mag diggante ñi nga xam ne nooni sunu boroom lañ subhanahu wa ta'ala ak ñi nga xam ne ay xeej lañ ci sunu boroom subhanahu wa ta'ala te mooy ñi àndoon ak yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam. suñu duggee ci weeru koor, ñi nga xam ne xam nañ mboorum lislaam seen xel dana nekk ci ngañaay lu rëy loo xam ne yàlla daf ko baaxe woon ñi nga xam ne ñooy jullit ñi. waxuma sax yeneen ngañaay yi nga xam ne suñu boroom yàlla daf ko baaxe jullit ñi ci biir weeru koor wi, waaye mën nañoo jàpp ne xeex bi nga xam ne moo gën a rëy ba alquranul karim nettali ko ci anam goo xam ne gu yaatoo yaatu la, mooy xeex bi nga xam ne su fekkee ne tudd naa ko ak su fekkee tudd ma ko lépp mi ngi ci sam xel yow may diglu, te mooy Badr. xeex la bu mag boo xam ne saa bu ñu duggee ci biir weeru koor dana jaadu ñu dellusiwaat ci jëlaat ci ay bind, ndax xam ngeen ne jullit moom du bàyyi rek mbir yi di jàll noonu te du ca jël ay bind. suñu borom yàlla moo ko jàngal muy jël ay bind ci lépp loo xam ne mi ngi romb. fa'tabiru ya ulil absar. suñu borom subhanahu wa ta'ala moo sàkku ci ab jullit lépp loo xam ne luñ koy nettali la, mu doonoon ay jaar-jaar yu fi jaaroon, man di ci nafar bu baax a baax ngir di ci yokkoo waaye di ci jànge. Badar, yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam am na laaj boo xam ne kenn ku nekk war na koo laaj boppam, mooy lan moo tax mu jékki-jékki rek jug ànd ak lenn ci saxaaba yi ngir dem dogale ji jëgg joo xam ne ña nga bàyyi ko Makka am dëkk buñ jëmoon doon fa wuti loo xam ne waa Makka gépp amoon nañ ci seen wàll, mooy jëgg joo xam ne Abu Sufyaan moo ko jiite woon. li ñu may njëkk a dalal la sam xel mooy ne saxaaba yi ba ñuy jug di ànd ak yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam ngir bëgg a dal ci Abu Sufyaan ak ña mu àndaloon, du fayyeeku rek moo leen taxoon a jug, du fayyeeku rek ak jël la nga xam ne moom la ñu yore woon nangu ko ñëw toog jëfandikoo ko mu jeex, déedéet, ndax loolu mbirum àddina la te saxaaba yi romb nañ foofu. doon itam dañ leen a bëggoon a dogale rek jaay leen doole, faagaagal leen, duma leen, dellusiwaat ci dëkk bi ngir wane ne ñun kat ay woroomi doole lañ. donte ñenn ci al mustasriquuna dañuy wax lu mel noonu, waaye ñoom yeneen jubluwaay la ci am. yonte yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam la doonoon jubluwaayam ay jubluwaayam laay wax daa bari lool ci génn googu mu génnoon ngir daje ak noonu yàlla yooyu. la caa bokkoon mooy suñu boroom subhanahu wa taala jaare ca génn googee ngir lan faagaagal ak kéefër, naxsaayal ko mu jeex. loolu mën naa am foo xam ne boo fa waxee sax mën na faa bañ a feeñ, ndaxte yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam bi muy ànd ak saxaaba yi di dem di dogale ji Abu Sufyaan ak ña mu àndal, du woon ne daa jàpp ne ab xeex dana am, déedéet,
waaye yàlla sunu boroom moom bëggoon na xeex bi am ngir yàlla daa bëgg kàddoom féete kaw ni mu ko waxalee boppam yujaadilunaka fi lxaqi ba'dama tabayyan ka annama yusaaquuna ila almawti wa hum yanzurun wa id ya'idukum allahu ihda ta'ifatayni annaha lakum wa tawadduuna anna ghayra dhati shawkati takun lakum wa yuridu allahu mooma tax a jóg wa yuridu allahu an yuhiqqa alxaqa bi kalimati wa yaqta'a daabira alkafirin kon am lu nekk ca suuf lu suñu borom yàlla namm ci xeex bi yonent yàlla Muhammad bi muy génn jàpputoo ne Badar dana am waaye fekk ne yàlla moom lootaabe na programme ne Badar am programme ne itam na ak kéefër moom fi lay doxee duutu amati doole danañ nasaxal lépp lu jëm ci wàllu kéefër noonu yàlla yi ñu bari ñoom danañu tëdd kon loolu ñu bàyyi ko xel jubluwaayu sunu borom la woon subhanahu wa taala waaye tamit yàlla Muhammad génn gi mu doon génn ngir dogale loola amoon na ca sañ-sañ bu baax ndax bu leen fàtte ne bi mu nekk Màkka bis ba nga xamee ne ci lay jóge Màkka di dem Madina bis boobu bëggoon nañ koo faagaagal bis boobu waajoon nañ ngir faagaagal ko nga xam ne moom du fa bàyyi Màkka mukk di yóbbaale bakkan waaye bu leen fàtte itam ne saxaaba yi dañoo dëkk Màkka juddoo Màkka yeroo Màkka am la ñépp am Màkka am fa ay kër am fa ay doom am fa ay sët sax ñu xëy rek bunduxataal leen ba ñu xëy bàyyi Màkka borom bi nee na lil fuqaraa il muhaajiriin alladina uxriju min diyaarihim wa amwaalihim dañ leen a génne ci seeni kër génne leen ci seenu njaboot nangu seeni alal ñu bàyyi fa seeni alal te lépp ñu nangu ko ndaxte dañuy sàkku ngërëmul suñu borom subhanahu wa taala ak fa séenee jàppale seen borom yàlla ci diinam ji ci di ko taxaw wa yansuruuna allaha wa rasula borom bi nee na ñooy ñi nga xam ne dañoo dëgg kon saxaaba yonente bi sallallahu alayhi wa sallam li leen taxoon ñuy ànd ak yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci bi mu ne leen am na jëgg joo xam ne si day waa Màkkaa leen yebal jamono jii ña ngay ñibbiwaat xanaa du am ñenn ci yéen ñu jug ñu dogale leen ndax mën naa am suñu borom yàlla baaxeenu la nga xam ne moo nekk ci seeni yoxo loolu la yonent yàlla Muhammad wax booba nee naa la loolu am na ci sañ-sañ saxaaba yi am na ci sañ-sañ ndaxte ñoom dañoo nangu seeni alal nangu seeni kër ñenn ci si ñoom sax ñu nangu seeni soxna ña nga des Màkka teguñu ko fenn te lañ daj Màkka ci ay xeeti coona ay duma naq nit di séndal nit ci taal ñañ ko ci def kenn xamu nuñ toll ñenn ñi seeni bakkan saaroot Ammaar ibn Yaasir ak njabootam su mayee kenn du ko fàtt kon yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam lim jug ngir def ko lu mu sañ la benn bi itam mooy al mushriku Màkka bi ñu xamee ne yonent yàlla Muhammad ma nga Madina ba léegi seen amuñu jàmm seen xel dalu mbaa du fa dajale mbooloo xëy dal ci sunu kaw moo tax ci suuf ñi ngi ruuxale ci suuf saa su nekk di ànd ak yahudi dégg nga ngir fas yéene faagaagal yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yooyu yëpp nag boo ko boolee da ngay daal di xam ne xeex mënta woon a ñàkk xeex doonutoon loo xam ne lu mën a ñàkk la loolu moo tax sax dañuy gis ne am na ay xeex yu bari bari yoo xam ne ñoo jiitu Badar ndax al abwa ndax al ushayra ak lu mel ne buwaab foofu yëpp yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam doon na jóg di mel ne am ñu muy songi noonu ngir rek liñ naan am noonu moom danga koy njëkk koo fagaru su ko defee mu tiit bàyyi la xel bu baax a baax ñu bàyyi lu xel ne xeex ci lislaam wasiila la maanaam kerkeraan la moyen la bu ñuy jaaree ngir mën a am lu ñu saxal waaye bu fekkee ne ñi ñëwoo wax dëgg yàlla nangu nañoo wuyu si xeex du am benn bi tam bu fekkee ne woote bi yàlla bëgg mu tasaaroo muy lislaam kenn
jugut ngir di ko gàllankoor ne du fi amee ba tey xeex du am. ñi nga xam ne ñu yaakaare lislaam dafa tasaaroo ci biir àddina bi te fekk xeex a ko tax mu tasaaroo fi, ñooñu seeni njort nax na leen. yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bu masaan di yebal ñenn sax ci ay dëkk, bokk na ci lam leen di wax mooy dëkk bi su ngeen duggee na ngeen diglu bu baax a baax, su ngeen déggee nodd bu leen songu, te itam bu ngeen leen di woo na ngeen leen njëkk a woo ci lislaam, na ngeen leen xamal lan mooy lislaam. bu fekkee ne wuyu si nañ alhamdulillah, buñ nanguwut a wuyu si ngeen xam leen ne li ñuy wax impôt muy li ñuy wax galak mënta ñàkk ñu di ko joxe ngir ne lislaam nag wax dëgg gannaaw moom atte bi atteem la, te ci suufam ngeen nekk, galak ci lay sukkandiku ngir mën leen a sàmm ba kenn du leen laal. yooyu yépp lislaam daf ko doon def. te gis nga ci biir xeex yi sax da nga gis muy wax moom yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam bu leen mettital, bu leen rey jigéen, bu leen rey xale, bu leen yàq ay garab. yooyu yépp dafa doon jàngale ne lislaam li ko tax a jóg du mooy tur ay deret. waaye nag suñu demee ba nga xam ne ñoo gàllankoor wooteb suñu borom yàlla bi ci boppam, nga xam ne dañ ne maanaam du fi jibe ba noppi bàyyi yeneen ñuy jib yoo xam ne si yàlla suñu borom bëgg ko, su boobaa moom dañuy wéeru ci suñu borom subhanahu wa taala jëfe ndigal loolee nga xam ne moo la yàlla sa borom santaane. bu ngeen xoolee ci jamono ji nga xam ne dañuy tuumaal lislaam ci ay tuuma yu bëree bëri yu bokkul, ay jihadiste, baatu irhab, xam dañuy mujj ragalloo nit ñi lislaam, dañu mujj defe ne lislaam moom lépp maanaam ragalloo nit ñi la, lépp kiitloo nit ñi la, lépp xañ nit ñi jàmm la. fekk lislaam moom boo xoolee baat bi sax al islaam yaa ngi fekk ci biir siin ak laam ak miim. jullit ñi nga xam ne say ñoo nekk ci biir lislaam, gis ngeen baat bi nga xam ne mu ñu gën a siiwee asalaamaaleykum wa rahmatullah, asalaamaaleykum wa rahmatullah, nuyoo bi ne kurru ci seen biir. loolu day wane ne lislaam li ko tax a jóg mooy jàmm. léeg-léeg na nga gis ñenn ci ay jullit ñoo xam ne si danañu dugg ci yenn barab def fa loo xam ne si musiba lay doon. loola kenn du ko taxal lislaam, seeni déggin yu ñaaw la. waaye daal kenn mënta génne li nga xam ne mooy al jihaadu fil islaam moom. waaye nag dafa am yu ko war a jiitu yoo xam ne moo koy jiitu ngir mu soog a mën a am. waaye ñu xam ne itam du jubluwaay boo xam ne si man dañuy tàmbale rek daal tey jublu déedéet. yonent yàlla Muhammad am na mag fukki at ak ñett yoo xam ne si dañ leen daan dóor guddi, di leen dóor bëccëg, di leen naq, di leen séndal ci ay taal. ñëpp borom bi di leen sant ñi muñ, faafu wasfahu hatta ya'ti Allahu bi amri. léeg-léeg nit ñëw ci moom mu ne ko da ngeen a yàkkamti, daf leen dànk, innakum tasta'jilun. ña leen jiitu woon daana jël ab si teg ko ci bopp kenn ci ñoom di xar ba mu def ñaari ŋaar. da ngeen a yàkkamti, diine ji dana àgg. kon loolu lépp day war ne lislaam jubluwaayam doontoon mooy tur ay deret, déedéet, mooy tisaare ak njub, mooy tisaare ak texe ba ñëpp man koo am. kon insha allahu taala danañu fas yéene di ànd ak yéen ci xeex bu mag bi nga xam ne moo njëkk a doon xeex boo xam ne fa la lislaam doxee moom jëm kaw, kéefar itam fa la doxe ay tabaxam daal di màbbu jëm suuf. noo ngi ñaan yàlla mu dimbale nu te tawfiqal na. wa salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.